mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias benn waxtu jot na bismillah ci xibaar yi wàllu yoon cour d'appel bu Ndakaaru firndeel na dogal bu njëkk bi tribunal correctionnel jëloon ci mbiram Barthélémy Dias ba tax na kon dañu rek daan yooyu ñaari atu kaso juróom-benn yi nga xamante ne jot na koo tëdd ak ñaar fukk ak juróom ci ay millions yu mu war a dàmp njabootu Ndiaga Diouf ca jamono jooju tamit accident ba amoon démb ca VDN ba kin dénk wàllu sécurité routière ñaaw lu ko xam ni daal responsabilité am na ca kay dawal wante tamit ñoom ñi nga xamante ni comme ñàkk nañ seen bakkan yenn saa yi duñ jël passerelle yi di jéggi fi nga xamante ni kon dañ koy tere te loolu mën naa indi ay jëye ci yoon bi bis bin jagleel wàllu jàmm ci àdduna bi tax na ñu ñëwaat rek ca jàmm ja ca Casamance taxawaay bu am solo bi ñii nekk di acteurs yi rafetlu nañ jéego yi ci nguur gi def ak xaatim gi nu xaatim ay processus de paix ba tax na it soxna yi nga xamante ni kon ñoom ñoo ëmb wàllu rek ci jàmm ja ca Casamance ñoom it ñu ngi woo acteurs yi kon ñu gën a góorgóorlu ci lu ni mel ngir jàmm jooju gën a mën a sax dàkk fële ca Casamance jamono ji ministère des sports passation de service ba tàmbali na diggante Yankhoba Diattara mi nga xamante ni moo fa wutu Matar Ba dinañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo ak suñ ndaw ya ñu fa teewal. cour d'appel bu Ndakaaru daal di jël rek ab dogal verdict kon procès Barthélémy Dias min ji ñoon ni kon moo faat Ndiaga Diouf ci atum 2011 loolu nag kon dañoo firndeel rek li nga xamante ni kon cour ba amaloon na ko ci première instance rawatina kon fa li nga xamante ni moom mooy tribunal correctionnel dafa daanoon cay jamono Barthélémy Dias ñaari at mu war a tëdd kon juróom-benn yi ay weer ci kaso juróom-benn weer nag tëdd na ko ba pare ba tax na kon ñu doon koy féexal ak it lu toll ci ñaar fukk ak juróom ci ay millions ci koppar Barthélémy Dias bëggoon na faa teew ca tribunal bu wante laata kon muy génn këram fekk na kon dogal bi daal di daanu ñu àndi ceek Habib Faye ak Alioune Diagne. réquisitoire bu parquet général bi juge bi topput li ni mel la mu gën a dëggal rek moo di pen goo xamante ni teg na ko maire bu Dakar bi ca première instance bi moo di ñaari at yoo xamante ni juróom benn weeru la koy tëdd. Barthélémy Dias nekkul woon ca salle audience bi nga xamante ni ay ñoom ñoo fa nekkoon teel ñëw ñoom ñu ne dañu sax ruus. 10 ans ñu topp benn dossier xaw ma Sénégal ndax am na dossier boo xam ni duré na autant. tey nag dégg ngeen juge bi nee na confirmé na première peine bi mooy 2 ans dont 6 mois ferme yi nga xam ne moom lañ tëjoon Barth ma rappelé ni Barth moom moo demandé woon appel parce que dafa considéré woon ni dañu ko tooñ parce que nit nekk sa maire yi di liggéey sa askan ay agresseur fekk la fa attaqué la ñu war a wëri agresseurs yi ak ña leen yoon yow ñu lay topp parce que lan d'accord ak Macky Sall. la ñu doon xaar moo di ñu seetal ko ba mu set wecc moom maire bu Dakar gi dossier bile yàgg na lool diir gi toll na ci fukki at yoo xamante nit xamut fa muy taxaw. mais nous sommes désolés qu'il ne puisse pas être purement et simplement acquitté. waaw yaakaar naa verdict bi tey vraiment ak ni ñu ko yëgee sénégalais yëpp ñoo ci am betteel sénégalais yëpp ñoo ci am naqar parce que affaire Ndiaga Diouf affaire la bu nga xam ne vraiment honoré wul la démocratie de notre pays. aujourd'hui ci histoire politique bu Sénégal affaire Ndiaga Diouf daf ci bokk loo xam ne daf koy gàkkal. ca seen wàll ñoom ñii di partie civile bi dañu ànd ak dal te bileeg mbir bettu leen benn yoon. dama ni ñun décision bi bettu ñu waaw parce que loolu la mës a gëm loolu la mës a wax waaw ki rey Ndiaga Diouf xam nañ ko te loolu la mës a wax ni Barthélémy Dias moo rey Ndiaga Diouf te loolu leer na yoon dëggal na ko donc décision bi ñu jël amuñu dara lu ci bett. mu mel ni kon mu bokk rek den ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo ak avocat yi nga xamante ni ñoom ñooy layal Barthélémy Dias moom mi ne kon buñ demee ca cassation firndeel lu ni mel ay njeexital mën na ko am ci ndomba tànk yi mu takk jëm ci député ba ak it maire bu Ndakaaru député yooyu tey jii ci ngoon it danañ teewaat fële ci assemblée nationale firndeel lan tàmbali ci wàllum liggéey jëm kon ci fukk ak ñeenti commission permanente yi ñu bëgg lal ñoom nag séddoo nañ ko benn bokk yaakaar dina am juróom-ñaar ci ay commission juróom-ñaari si des Yewwi Askan Wi leen am juróom-benn ñii di waa wàllu PDS am benn ñu ànd ci kon ak Aminata Mbaare Sow. 19h bi mu tegalee ay simili le président assemblée nationale daal di agsi ci hémicycle bi lee séance boobu nag mu jëm ci installé commission yi nga xam ni
commission permanente yi nekk foofule ci assemblée nationale moonte liggéey boobule nee nañu waroon na tàmbali ci 10 heures ci suba waaye ñàkk déggoo ci ni ñuy séddale commission yooyu le ak tamit ñi war a jël ban commission moo taxaw liggéey bi le daal di tardé moom bi muy jël kàddu kii di président assemblée nationale jot na xam le ni retard bi le mu ngi lalu woon rek ci daa yéex a jot ci liste complète yi nga xam ni ñoo composé commission yooyu le maanaam 3 groupes parlementaires yi ñenn ci ñoom ñoo yéex a joxe seen liste complète waaye ginnaaw ay waxtu bu ñu waxtaanee ci seen biir ñoom ñooñu lee di ñetti groupe parlementaire yi le ci la ñu am déggoo ci naka la ñuy séddoo commission yooyu le ñu jàpp ne nag ñii di waa coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo am juróom-ñaari commission yi jëkk waa coalition Yewwi Askan Wi am juróomi commission waa groupe parlementaire Liberté et Démocratie di coalition Wallu Sénégal daal di moom benn ci commission yi ñii di ay non aligné tamit dugal nañ leen ci commission yooyu le président bu assemblée nationale teg ci ne séance bi le dañ koy wéyal alarba gile ndaxte boobule daañu ñëw foofule ci assemblée ngir voter ñi nga xam ni ñooy bokk ci commission yooyu le vote boobu kon bu 15 heures jotee la ca assemblée nationale Aminata Mbaare Sow ci ab plénière tey ñaar fukki fan ak benn ci weeru satumbar ngir ñàggal rek li nga xamante ni kon moom mooy wàllu jàmm àdduna wërngal këpp ñoom ñooy màggal lu ni mel ba tax na rek ñu nit ñu def taxaw seetlu ci li naan processus de paix ca Casamance muy ay jéego yoo xamante daal atum 82 ba fi mu toll nii nguur gi def na ci lu ni mel ngir rek jàmm jooju mën a sax dàkk sa Casamance ak accord yi nga xamante si ñoo noon ko bërki dem moo njaay fële ca Guinée Bissau acteurs yi daal di rafet lu ni mel wante ñi ngi ñaax nit ñi ñu gën cee góorgóorlu bañ a naagu Lamine Mandia. Le plan psychologique le MFDC comprendra. xel mën naa dal jamono ji ci lépp li aju ci wàllu wutuma jàmm ji ci Casamance donte sax ne meeko nañ ay opération de sécurisation yi nga xam ne armée bi tàmbali woon nañ ko jëmale ko ci kaw Salif Sadio ci ndorteelu at bi moom mii di chef de guerre bi daanaka armée bi jàppante woon ak moom ay jàppante yu métti ndax teg loxo bi nga xam ne jotoon na ko def yenn soldat Sénégal nga xam ne ñoo ngi doon liggéeyal CEDEAO ci frontière ba Gambie waaye loolu taxul dara yàqu ci li nga xam nag moo di processus bi li safaanook loolee sax li ñu nemmeeku mooy opération de sécurisation yi nga xam ne nguur gi amal na ko fi ngir delloo fi kaarang yi dafa gën a dëgëral li nga xam nag moo di wutum jàmm ji ndaxte faction yu bëri dafa mel ni ñoom sax jàpp nañ ne jamono ji jàmm ji ci waxtaan la mën a antu weesu braquage yu ndaw yi nga xam ne nag nemmeeku nañ ko ci route nationale numéro 4 nemmeeku ñu ab xew-xew bu metti bi nga xam ne mën nañ jàpp ne am na li mu yàq ci li nga xam ne nag moo di processus de paix bi li ñu gën a nemmeeku ci mbir mi mooy sax ñi nga xam ne ñoo di chef de guerre yi seen taxawaay xawoon metti ba léegi dañoo mujjee ubbeeku fas yéene waxtaan ak nguur gi mu ngi mel li ñu gis fa nga xam ne moo di Bissau ndax kii di chef de guerre bi di César Atoute Badiate jot naa toog ak nguur gi ak ay facilitateur wane bébét bi nga xam ne am na ko jublu ci teg li nga xam nag moo di nga naay ci suuf taxawaay boobu nga xam ne nag César Atoute Badiate am na ko am na njeexital bi nga xam ne jur na ko ndaxte waa initiative de réconciliation des ailes politiques armées du MFDC nga xam ne moom mooy waxal base bu jàkkaay ñoom it xalaat bi ni mel jot nañ koo fësal ci njëlbéenu weeru septembre jamono ji mën nañ ne cadre bi nga xam ne soxla nañ ko ngir jublu ci waxtaan ngir wutum jàmm ci Casamance taxaw na ba pare donte sax ne nguur gi ci doxalinam wañe na ni yu négocier li jëm ci wàllu intégrité territoriale waaye am na ab buntu bi nga xam ne tijji na ko ci ñi nga xam ne nag bëgg nañu waxtaan ngir jàmm ji mën a dellu ci fi ci Casamance. ñu des ci loolu ba léegi kuréel gi ëmb soxna yi ñoom it di def fi jéego ngir jàmm ja mën a sax dàkk ca Casamance nee na ñi ngi xool li nga xamante ne rek mën naa tàggatémbel jooje jàmm ngi rek def ci ay proposition su ko defee kilifa yi mën koo jëfee Ndeye Marie Thiam moom mooy seen présidente ba léegi ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandia. dañoo organiser benn panel nga xam ne observateur u crise u Casamance bi ñoo ci waxtaan ak ñun. dinañ ci waxtaan ci loo xam ne lépp loo xam ne gàllankoor boo xam ne da nga mën a indi ñagasal processus de paix bi dinañu déglu aussi échange yi fii am parce que ñi fi toog yëpp dañuy nekk ay nit yu am expérience ci mbir mi ñu dund aussi crise bi ñooñu tam dinañu am lu bari yoo xam ne danañ ko yokk ci waxtaan bi lépp luñ ci jot nag ci waxtaan ba dañ ko tasaare wax ko jox ko état du Sénégal jox ko également mouvement des forces démocratiques de Casamance ñuy profiter ci bés bi aussi rafetlu bu baax a baax avancé yi am ci processus de paix bi gis nañ fi li fi César Atoute def ak état du Sénégal signature accord yi
rafetlu aussi accord bi ñuy signé le 4 août dernier rek septembre mujjee bi entre Jakaay ak état du Sénégal dafa di loo xam ne dafa rafet lool ñu ci oo encore Salif Sadio nga xam ne moo leen jiitu sax ci waxtaan bi ñu oo ci Salif Sadio mu continuer waxtaan bi mu doon def ak la communauté Sant'Egidio. musiba amati ci tali bi démb ab camion moo fiir ñaari doomu aadama ñu ñàkk seen bakkan ca saase ci anam yu doy waar fii ci VDN ci Ndakaaru ñoom nag ab 4x4 moo leen doon may ñuy jéggi waaye nag waroon nañu jaar ca passerelle boobu sukkandikoo ci kilifa nga xamante ni moom leen dénk wàllu sécurité routière ca ministère du transport ndax passerelle yi looloo tax kon ñu daal di ko fa ndem si sax ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy dawalkat yi ñoom it lu ci bëri am nañ ci responsabilité camion yooyu it bëgg na kon ñu daal di jëfee arrêté bi nga xamante ni gouverneur bu Ndakaaru signé woon na ko su ko defee kon ñu am ay heures yoo xamante ni dañ ko war a daw ndax dëkk yu mag yëpp nekk ci àdduna dañoo réglementé circulation gros porteurs yi moom mi nga xamante ni kon moom mooy Cheikh Oumar Gaye moom moo nekkoon invité info du matin. li waral accident bi démb ay nit ñoo doon traversé VDN bi te xam nañu VDN bi voie de dégagement la voie à grande circulation la malgré que c'est un milieu urbain donc c'était ak mu ngi nekk si lu tolloog ñeent fukki mètres ci passerelle bi fi nga xam ne moom lañ def pour que nit ñi mën fa jàllee nit ñi jàlluñu ci ñu bëgg traverser tali bi auto 4x4 bi di leen may ñu jàll camion bu nekkoon ci gannaawam gis na auto 4x4 bi ralentir di may ñi ñu jàll xamul ni mi ngi may ñi ñu jàll wala en tout cas xolam xat na xat gi nga xam ne yàkkamti bu am ci dëkk bi rek ñëw na jëm ko dépassé dal ci kawam mënatul maîtriser oto bi mu dem dal ci kaw nit ñi mu indi jëye gi donc comportement humain moo am chauffeur bi fauté na à 200% waaye usager bu doon traversé tali bi aussi def nañu donc acte d'imprudence parce que aménager nañu au moins passerelle 40 mètres c'est rien du tout 40 mètres c'est 2 minutes de marche. dëkk boo dem ci àdduna nag muy grande capitale yëpp ngay gis dañuy réglementer heure circulation gros porteurs yi ñu am benn waxtu bu ñuy daw te lu ci ëpp guddi gi la ñuy daw te loolu nag mu amul benn impact bu muy am sur muy freiner économie réew mi parce que organisation dong la laaj ci wàllu woowu. jëloon nañ fi arrêté wax nga dëgg gouverneur laata mu koy jël woote woon na concertation fële sa gouvernance acteurs yëpp gouvernance comme chambre de commerce acteurs yëpp teewoon nañu ba nu juboo ci ay plage horaire yi nga xam ni aménagé nañ ko pour que gros porteurs yi di ci daw ñu commencé ko appliquer quelque temps mu am relâchement il faut dire les mbir yi nañ ko waxee nu mu demee. ñi moom ay at a ngi nii ñuy rek am lu ni métti lu muy seeni kër yan daaneloon ca Tivaouane Peulh toll kon ci 20 ci ay hectares dañoo amoon yéene amal kon li naan doxu ñaxtu ñu teral leen ko préfet bi moo def lu ni mel ba tax na rek ñoom it ñu métti lu ko bëgg ñu bàyyi leen ñu daal di exercer leen jàppee ni seen droit la ndax mbir mi yàgg na boobu ba léegi gouvernement bu Sénégal indiwu ci saafara Sadio Sané moom mooy seen président ci micro Abdou Diouf Diagne ak Bamba Samb. dañoo déposé woon demande de marche à Tivaouane Peulh ñu bañal ñu ko tey jii nii lañ ko doog a yëgal ne carrément demande bi ngeen déposé autorisé wuñu ko ñu ne nag motif bi xamuñu ko parce que ñun dañ ko déposé moment ñu ko war a déposé ñoom ñu toog ba tey jours yi la ñuy doog a woo à 10h 11h ne ñu ne autorisé wuñu leen pour ngeen marche tey à Tivaouane Peulh donc comme ñun dañu nekk ay doom Sénégal te bëgg Sénégal am jàmm bëgguñu lenn dul defar Sénégal te bu ñu gisee lu gàllankoor Sénégal dinañu taxaw jàmman ak loolu moo tax bëgguñu wàcc yoon te suñu kër toj nañ ko sans sommation sans recensement après toj bi dañ doog a recensé loolu Sénégal la xewee non lu ñu fas yéene def mooy maanaam li ñuy def nii rek parce que ñun li ñu mën mooy bindi demande déposer leen pour ñu ñaan leen ñu may ñuy def marche wax suñu nakar ñu koy tere tey mooy benn tere nañ ko tey nangul nañ leen ko ñëw nañ fi wax nañ dinañu bindaat dugal bu motee ñett nag luy xew rek nag kenn ku nekk jëlee responsabilité am kon ñi war a wax nañ ci wax dès maintenant balaa ñu egg fu ñu wax te yegg. ay fan moo dox suñu diggante ak Mawlid ba tax na fii ci Sénégal këru diine yi ñu ngi koy waajal bokk na ci waa kër maam El Hadj Ndiéguène waaw tax na nag ñu amal ci benn CRD fële ca Thiès ci teewaayu kon autorité administrative yi ngir lépp loo xamante ni kon warloo na seen diggante ñoom état bi ak yooyee kilifa diine ñu daal di koy def ngir gàmm gi mën a jaar ci yoon din ci ñëwaat ak Cheikh Anta Diop. ñu dem fële nga xamante ni rek moom mooy ca Ndar wax it loo xamante ni
aada la maanaam bu fekkente ni gone yi dugg na néegu góor ñu defal leen ay kasak loolu nag jàpp na ni ay cérémonie yoo xamante daal wàllum culture la ngir rek mën leen a tàggat bu ñu génnee am loo xamante ni kon dëgër la fële ca Saint-Louis am na benn association bu jóg ngir daal di xarfal lu toll ci téeméer ci ay ndaw ñu ànd ceeg Ousseynou Diop ak Habib Seck. association ànd soxali Santhiaba moo daal di amal xew-xew bu nu mel fexe lu toll ci téeméer ci ay ndongo ñu daal leen dugal néegu góor. ñu amal kasak bu rëy ci diwaan Ndar gi ci Santhiaba mu mel na lii doomu Ndar yi dañ koy tàmbali bàyyi moo ne day bokk na ci li nga xamante ni day doxal cosaan ak aada bu fekkee ni tënku nañ ci kàddu ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Ngom. li ñu tuddee seen association bi dana am sant bi maanaam suqali sant bi kasak nag moom xam nga yàgg na ci culture la bokk ci suñu aada ak suñu cosaan la bokk bu daan am lël fii ci sant bi ñaar ñett ko ñu nekk da nga daan dégg guddi gi ñuy tëgg muy riir parce que koñ bu ci nekk wala ñaari koñ ñett yu nekk amoon na lël. kasak di ko amal xale yi nga xamante ni dañuy duggoon néegu góor dina leen jàngal lu bare rawatina seen biir àdduna ci kàddu kilifa yi nekk ci gox bi. ñu ci bare bu daan dugg néegu góor ay weer kott lañ ciy teg daay takk soxna. ci culture la bokk ci suñu aada la bokk kasak moo daan wane ni ñii ñoo nekk ci lël ñoo nekk ci néegu góor xam nga liñ daan wax frère de case mooy koo xam ni yéen a bokkandoo duggandoo néegu góor bokk mbaar frère de case wala bokk mbaar day dem sax ba ngeen am ay relation ay diggante yoo xam ne moo gën a sax xóot moo gën dëgër koo xam ni yéen a bokk ndey ak baay. association ànd soxali Santhiaba amal xew-xew bu nu mel ëmmam mooy fexe Santhiaba jafe-jafe yi fay am ñu saafara ko ca nu mu gën a gaaw ci seen ndaje bu nu mel professeur Amadou Moustapha Sow nañ ko pare ne woon. xibaar yi bitim réew ci tënk ñu dem fa li nga xamante ni rek moom mooy ca Mali ñu nemeeku na rek am na ci ñoo xamante ni kon fitna ko taxoon na ñu jóge woon ca gaawoon ndax lii di terroriste yi lu toll kon ci 4 junni nee nañ dellusiwaat nañ ca dëkk ba ci ndimbalal ñi nga xamante ni rek kon ñoom ñooy ay organisation yu dénk wàll woowu ndax ñoo nga xamante ni ñooy terroriste yi dañ doon lëmbe foofa di bët gànnaar ca foofu di Mali ba tax na sax am na ci ñoo xamante tamit dañ doon yàq rek lii di ay barab rawatina kon yoo xam dañ fa dencoon ñu tedd ci Tombouctou kii nag di Mohamed Al Faki Al Mahdi moom nag gis nga ko am na daal di liberté ndax kon ca atum 2016 cour pénale internationale moo ko jàppoon doon ko àtte ndax danoo jàpp ni Tombouctou day loo xamante ni dafa nekk histoire la kenn war ko yàq ba tax na ñu jàppe woon ni yàq googu mën nañ ko méngale crime contre l'humanité moom kon féexal nañ ko mu daal di dem ca këram. xibaar yi tàggat yaram yi rek ñu daal di ci ñëwaat comme ni leen ko waxee ak changement yi am fale ca ministère des sports jamono ji kon kii di Matar Ba jox na lenga yi Yankhoba Diattara ma ko wuutu ca ministère des sports nekk fii ca zone B ci Ndakaaru buñ sukkandiku nag ca ndaw yoon ñu fa teewal mu mel ni kon xat na lool ndax am na ñu jege Matar Ba ñëw kon ngir gunge ko ci li nga xamante rek moom mooy wàllu ci cérémonie passation de service ginnaaw bi ñu fi amalee remaniement ministériel ci samedi bi passé dinañ ci ñëwaat kon ak Pape Fara ñi nga ak ndaw ya ñu teewal ca ministère des sports jamono jooju équipe nationale bu Sénégal ñoom it ñi ngi waajal ab match xaritoo kon jëm rek ci wàccaayu boobee coupe du monde ba tax na kon ci ñaar fukk ak juróom-ñeent ci ñi Aliou Cissé woo ñaar fukk ak juróom-benn ya kon tàggatu nañ ca Tugal Boulaye Dia Moussa Niakhaté ak it kii di Ismaïla Sarr ak ñeneen daal am nañ ay jafe-jafe ci li nga xamante ne rek mooy wér-gu-yaram gi waa entraîneur bi am na yaakaar ni mën na leen récupérer Cheikh Sadibou Diarra. gën a ñaax gaynde yi dalal ñu bees ñi doon na li gën a fës ci liggéeyu équipe nationale bu Sénégal bii di tàggatu jamono ji ca Orléans ca France ñaari fan mu ngi nii. C'est un petit peu tôt de faire un jugement parce que ils se sont bien. teel nañu mën juger ñu bees ñi présenté naa leen groupe bi ñu bëri ci ñoom xamante nañ ba noppi xamal naa leen itam li ñuy xaar ci ñoom ci wàllum tactique ak état d'esprit bi groupe bi yor ngir ñu gaaw intégré wu bu baax. Edouard Mendy dolleeku ci limu gaynde yi forfait ginnaaw Noah Fadiga ak Diao Baldé Keita loolu nag indiwul jaaxle ci équipe nationale bi nga xam ni staram bii di Sadio Mané bokk na ci tàggatu yi. L'ambiance est bonne, ils sont heureux d'être de retour dans la. ambiance bi neex na gaynde yi bëgg nañ dellu si ci tanière bi ak médecin yi
ñu ngi xool wér-gi-yaram ñenn ñi ak état forme bi ñu yore jamono ji gaynde yi ñu ngi wéyal seen wàccaayu jongante ak waa Bolivie yi nekk jamono ji ci yoonu France Kalidou Koulibaly ak i naataangoom dinañ amal ñaari tàggatu ci àllarba bi. jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra mbokk ñu dégtal leen di gën a fës ci yéenekaay yi ànd ci ak Serigne Saliou Seck. dal leen ak jàmm 77e session ordinaire ba xewoon démb ca États-Unis d'Amérique moom la yéenekaay yi nekk ci réewum Sénégal xëye tey l'observateur ca la bokk journal Futurs Médias bi ne session ordinaire bu assemblée générale mbootaayu xeet yi démb la doon am waaye la ca gën a yitteel réewum Sénégal moo di taxawaay ba ca njiitu réewum Sénégal nekkit njiitu réewum Union africaine amee journal bi ne Macky Sall kay déndu Afrique ci boppam la layal ci kanamu àdduna wax fa lépp li leen yitteel ba ci Union africaine amul siège ca G20 le soleil national ne discours de liberté dëgg le président Macky Sall def démb ca États-Unis d'Amérique njiitul Union africaine ne jot na sëkk ñu taxawal gouvernance mondiale boo xam ne dina méngoo ko jamono Macky Sall yokku ci ne Afrique li mu daj ci coono doy na bëggatuñoo dund dara luy nuroog guerre froide Afrique bi ñu bëgg moo di bu naat bu jëm kanam waayeet bu am jàmm ba faaw journal L'Info ne assemblée générale mbootaayu xeet yi kay Macky Sall dafaa yëkkati kàddoom bi lee yoon mu yëkkati ko ba mu kawe lool wax fa itam bépp doléance boo xam ni yitteel na déndu Afrique lii quotidien ne dëgg la Macky Sall li yitteel Afrique la fa wax ba noppi ne ay saafara la ca bëgg Direct News ne dëgg yu amul sikki sàkk kay la Macky Sall wax waa àdduna ci ndaje mi mbootaayu xeet yi woote woon ca Amérique laas ne bi la yoon Macky Sall dafa yëkkati kàddoom àdduna itam dégg ko Le Témoin ne avocat Afrique dëgg la Macky Sall nekkoon démb te New York ga ca États-Unis si du quotidien bind ci aw xatam Macky avocat de l'Afrique Le Quotidien ne Joe Biden may jiite Amérique bàyyi xel lool itam ca kàddu yu Macky Sall ya Les Échos ne kàddu yu am solo la fa waxal déndu Afrique moom Macky Sall mooy jiite Union africaine mooy jiite itam réewum Sénégal gi muy jiite keroog gaaw bi ñu weesu la fi samp gouvernement bu yees L'Observateur ne Amadou Ba la tabb ca bopp def ko mu nekk ilimaani jëwriñ yi waaye journal Uri 15 angle corniche bi nee na protection sociale ak dimbali borom kër yi bokk na ci dossier yu rëy yi nga xam ne mënta xaar le vrai journal duppee leen dossier yu tàng jër yu kenn dul laal le mandat moom samp laaj ne ndax Macky Sall dina seetaan kenn di laal Matar Ba gannaaw bi mu ko sempee ci ministère des sports bi mu ko dénkoon journal bi njortu ne Macky Sall booyam bi di Matar Ba ndax nekkul ne da koo dencal beneen mbaquus am déet enquête yéene kaay gannaaw enquête bi mu def li mu xam le moo di ne équipe bi nga xam ne Amadou Ba jiite na ko faaw ñu lëkkaloo ci seen biir ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ngir ñu mën a am beneen taxawaay ci Ndakaaru ba man fee dégg daali ñi déggoon daali keroog élection falum député yi ñu weesu ba tax ñuy dégg honorable député jamono ji ñoo nekkoon démb ca pencum ndawi réew ma di assemblée nationale source aané 14 commission yéen fa waroon a taxawal waaye yeewi askan wi saboté waat nan ko Les Échos ne juróom-ñeenti waxtu lan def yoo xam ne si demuñu dikkinu ci werante lañ nekkoon Vox Populi ne dëgg-dëgg daal ak assemblée nationale bi nërta yomb ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak waa yeewi askan wi ndax kenn du laal sa morom yéene kaay bi ne waa Benno dañoo mujjee bàyyi commission affaires étrangères bi ak waa yeewi askan wi Seydou Diouf jiite finance Baldé jiite défense Abdou Mbow moom jiite loi yi su ànd démb itam amul benn loi amnistie buñ fa waxtaane lii tax yéenekaay bi jàpp ne ëllëgu Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall ci làng gi moo ngi wéy di lëndëm li léeragul ba tey moo di mbiri Barthélémy Dias ci faatuk Ndiaga Diouf ci wàllum yoon L'Observateur njortu ne tey dina am lu ca leer banque agricole itam am na lu ca lëndëm Libération yéenekaay moo ko wax journal bi ne léexoor dëgg moo fa am lu ëpp benn milliard ci xaalis CFA moom lañ fa luubal di lu doy waar Tribune yéenekaay ne li doy waar ba àgg ci lool kay moo di accident yi am ci kaw tali bi journal bi ne ci diiru fukki fan rek fanweer ak juróom benn doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci kaw tali bi taxit takk der yi teg ci loxo ay chauffeur ak seeni apprenti réew mi quotidien ne démb rek ab camion rey na ñaari nit tax journal bi samp laaj ne kan mooy freiné camion yi. jërëjëf Serigne Saliou Seck mbokk yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak télévision Futurs Médias fii leen yem ak yéen xibaar yi leen del siwaat bu marax jotee ak 20h ñu ngi leen di sant leen gërëm ci kanam Mamadou Ndiaye ak soxna Mairie Bey dinañ fi teew yaatal xibaar yi ci li gën a fës ci xarale yi kon muy ci internet bi Ndiaye nee na kon mooy heure bi gën a baax ci kanam incha allah.